بذرف الحسنات سيدة المحسنات. amaat nañu ndigal ci Cheikh Mamadou Mountakha Khadim Rasoul Serigne Mamor Mbacké xalifab Cheikh Massamba ak mbooleem njabootug Serigne Touba Khadim Rasoul li ko tàmbalee ci njabootug Cheikh Modou Moustapha ba ci njabootug Cheikh Mamadou Mourtada tàmbalee ko ci njabootug soxna Fatidia bintu Serigne Touba Khadim Rasoul ba ci njabootug soxna May Mbacké Soxra ki jot ndigal li nag mooy jàmbari Cheikhul Khadim ji mooy Cheikh Mamadou Lo nga mu ànd ndigal li nag ak mbooleem njabootug soxna Aïssatou Mbacké ñu gën koo miin ci soxna Mbène nga muy aji soxna Jaxate ak soxna Mam Amilo ñooy fàttali nag bokki jullit yi ak bokki taalibi yëpp màggaluk soxna Mbène nga bintu Khadim Rasoul yàlla nañu ko yàlla fayal ren nag mu war a doon dimanche le 26 mai 2024 ca Ngaabu yamoo nag ak fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru diggu kori Cheikh Mamadou Lo Ngaabu ne bis boobu danañu ko amal ca nañu ko baaxoo amale muy njàngum alquran ak xasiida bu ñu yeggee nag ca tàkkusaan ja dana fa amal waxtaan wam solo wam fa baaxoo sëriñ bi ne mi ngi ko yëgal mbooleem daaray alquran yi nekk ci réew mi bàyyiwut fenn ak mbooleem jàngkat yi xasiida yi fu ñu mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew di ko yëgal mbokki jullit yépp ak mbooleem taalibi yi aju ci yoonu murit ak fu nu mën a ne fattewut nag mbooleem buntu këri Cheikh si àndoon ak Sëriñ Tuubaa ba laq ngërëm bàyyiwut fenn di ko yëgal nag mbooleem njabootuk soxna Mbène Ngaabu gi ak fu nu fi mën a ne ak mbooleem ñi yaroo ci kër gi te soxna si yaral leen bokkam di ko fàttali mbooleem turandoo yi soxna Mbène Ngaabu yëpp ak mbooleem daayira yi nga xam ne ñoo aju ci kër daayira Touba ci njiital soxna Mbène moom Serigne Sam Ndoula ak soxna Mbène moom Serigne Modou Mamoun Ñang soxna Njóoba Mbacké moom Serigne Modou Fati Xarit ak soxna Kiné Diop di ko fàttali soxna Sille mi nga xam ne moo jiite mbooleem sëriñ daayira yi Ngaabu yi ci njiital soxna Fat Sourang ak soxna Maam Astu Mbacké Murtada ak mbooleem njabootu soxna Sooda Mbacké waa Ndakaaru ci njiital soxna Nafi Mbacké ak soxna Maggan Mbacké moom Serigne Modou Fati Xarit fàttewul nag soxna Mbène Mbuub ak soxna Sini Thiam sëriñ bi nag di ko fàttali sëriñ Idi Diouf ak sëriñ Mbay Diouf ak sëriñ Moustapha Anne ak sëriñ Cheikh na Sëy di ci soññ nag daayirey ndiireen yi ak daayirey musnaar yi di ko fàttali mboolem kilifa yi mu nekkal ci dëkk bu tedd bii di Ngaabu seeni baay ak seeni maam sëriñ bi andi woon li njabootuk Cheikh Ibrahima Lo ci njiital sëriñ Moustapha Lo ak njaboot ak waa kër sëriñ Massamba Mbacké ak mbooleem ko aju ci soxna Issa Diop ak waa Mbacké Kajoor rawatina waa kër sëriñ Mbacké soxna Anne ci njiital sëriñ Baara Mbacké mi ab xalifaam sëriñ bi di ko fàttali waa kër Cheikh Samba Diaga Diop ci njiital Alaaji Cheikh Diop Ngaabu ak mbooleem njabootuk Cheikh Xaali Baba Joxumpa ak njabootuk sëriñ Issa Gueye ba Koura sëriñ bi fàttewul waa Kokki Diop ci njiital sëriñ Xabban Diop sëriñ bi di ci soññ bu baax njabootuk soxna si rawatina sëriñ ci njiital sëriñ Cheikh Abdou Mbacké ak soxna Khady Mbacké sëriñ bi ne waa Ngaabu mi ngi leen di soññ ndax yéen a war a dalal gan mbokk yi bis baa ngi noonu bisub soxna Mbène Ngaabu dimanche le 26 mai 2024 ci Ngaabu teew yàlla nay sa fajuk aajo